ñun ñëpp ñu bokk soññaat suñu bopp gën a góorgóorlu ci weer wi gën a góorgóorlu ci bisam boobu dëgmal ñun yaakaar Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te fas yéene koo fekk ca wooteem ba loolu mooy sabab góor yàlla yi dajee ci benn jotaay fas yéene mandargaal seen melokaan ngir ku leen romb xam ne ñii Tuubaa la ñuy waajal waaw te ñii ñu ko waajale nag bu ko ñëpp dee waajale nii daanaka du lu doon ñuy bañ ndax waajalee màggal ak Sëriñ Tuubaa gi ay góor yàlla yu beru di yëkkati xasaayit Sëriñ Tuubaa yi yemale seen ak dund di ut seen ndox mu sedd ak seen ndox mu tàng di ko boole naan fas yéene seenu ñàq jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa ba kenn ku ci nekk xam ne bis bii ñëw du bis bu nuy foyee ñun loolu kon bu la yàlla dogalee nga bokk ci war ngaa sant kon sëñ Guèye mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu jiite liggéey bi ak góor yàlla yi mu ko bokkal ak sëñ Mbaye ñu ngi leen di sant di leen gërëm kii leen di sant mooy Cheikh Abdou Diouf Cheikh Abdou Sëñ Thierno Diouf Lambaye moom sëñ Aliou moom borom Touba daa mel ni bi a safar tàmbaleeg léegi niiw na safar suñu ma gis nan danaa dem ci ay jàmm mais safar daa bokkoon ci yi nga xam ne safar yii nag moom mën naa cee fanaanaati safar yoo xam ne boo fu ñëwee mu yokk sa pas-pas ndax du agri du xam dara waaye da bu weeru teroo rek kenn ku nekk am na lu mu ne loo xam ne la koy bàyyiloo na ko jar loolu rek la nag boo waxee sax du mu bari safar mën na koo dégg neneen waaye dana bu weeru safar yi bu teroo murit bu nekk am na lu muy nekk loo xam ne li wóor na ko ne lii moom jàpp ne ngërëmal Sëñ Tuubaa ngi ci la koy tax a bàyyi dem feneen nag loolee war naa doon loolu bu dee fekk ko foofa fépp foo xam ne boo fa demee fekk fa yarab Sëriñ Tuubaa fekk fa jëfi Sëriñ Tuubaa fekk fa ñooñ Sëriñ Tuubaa ñuy doxale noonu nga xam ne noonu la ko sëñ bëggee sag yokku àdduna àllaxira mën na faa bàyyi ko kon nag loolu nu ngi sant bu baax a baax sëñ Guèye mi nga xam ne yàlla am ko jaar ci loxoom di wëb du sant na góor yàlla yii di leen xamal ne ñun daal bu dee dañoo wax dëgg bu dee dëgg lañ wax balaa na neexal muy taw fi mu ne balaa na neexal rek muy taw muy sotti di xutti rek ba xam ku njëkk a jóg waxuma nag ñu toog fii ci att bi waaye balaa neexal tey rek muy sotti barke alquraanu karim wibbi waar te Sëñ Tuubaa tax ñu toog fii muy sotti am ndox ñu toog ndox mi dal suñ kaw du ñu dof de ndaxte moom sangam ba jar la na ko lool am na jamono muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndox mi sotti ko ci kawam ba tëgg yi muy tëggal si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yëpp yenn yi ànd ak ndox mi dem ba càgg mu gis lenn ci kàddug yàlla muy téere bi yàlla bi ànd ca wal moom mu ne cas téere ba yëkkati waaye kere la yegg dëkk nag ci melokaan woo xam ne ci la ne kitaabu rabbu kaani lii wa kunt loxo walilaayi bi sakkan loolu am ndox ko tax wax ko kon ñun ñi nga xam ne sunu ndox moom daanaka defuñu dara bu doon ñëw di sotti dana war a muñ rek dama mel ni njabootam gu tedd gii mi fi bàyyi ba mu leen defaree ba noppi amu ci kenn kuy dugg wuti Sëñ Tuubaa ku ne bër wuti liggéeyal Sëñ Tuubaa ndox mi taw ñu taxaw amu ci kenn koo xam ne am ndox dana ko tax a taxaw aw naaj du leen tax a taxaw nelaw sax moom bokku seen programme moo tax am mu dëgg dafay am lu mu jaayante ndax lii da naan bis bi ko yàlla wooyee ci nattu bi la dem loolu la ñu wax waaye nag loolu benn message la ci biñ ko wooyee ci nattu bi li mu def ba am ca ndam daa bokk ci Sëriñ Tuubaa bisam bii di juróom-ñetteelu fukki fan ak juróom-ñett mu toog doon xaar nattu bu gën a kawe ci juróom-ñaari at ak li teg lim ci daj saa bu bis bu ñëwee rek bis bi mu génnee Mbàkke Bari saa bu ñëwee rek ñu teg ko beneen nattu boo xam ne bii danaan bii de xanaa fii de man fee nattu yem mu toog ba beneen jamono mu toogaat di séentuwaat nattu bi ñu ne ko lekkat nattu bi jeex na de mu ne ko des mu ne xanaa nu natt bi doxeen rek bis bi doxee noonu nu natt bi doxee mu ne at mu jot ñu dolli nattu ba kon at mu jot ñu dolli xiwal yi kon du noo war at mu jot ñu dolli suñ jom dolli suñ pas-pas ba ban koy fekk fu mu tëdd ñun noonu la war def mu ne kon lii nag kon nii la ma ko yàlla defale kon ma jàppal leen yëgal leen ko ne leen na ngeen ma ci sant leen seen borom subhanahu wa taala daal ñu ci woon aw yoonam lu sëñ bi wax bàyyi ko fi sëñ bee ko jëf ci jëmmam ñu fekk ko mag ñi fekk ko mu am gàtt denc ko ba bis bi ñëw mu jël gàtt ba fexe ba ñëpp bisu keroog ñu bég mu ne mbégti mii nga xam ne bi moom lay sàkkukat sama borom xamal na ma ne bis bii li ma ci defal saa bu ñëwee mu defal ma lu ko raw ma di ko seet nu ma koy sante nu ne ma sante ko ne ba caag ma bëgg ngeen jàppale ma ci sant gi amul lenn lu Sëñ Tuubaa ma soxla doomu aadama jàppale ma ci lu may sant gi ngeen santale ma suñu borom subhanahu wa taala moo tax weer koor
weeru safar bu teroo mais ruyee ko war a njëkk a yëg barki alxuraanu karim ni ku taalibe bu ne war nga boobu bu safar bu dégg man rek nga mel yaa ngi koor man sama yàpp yaram yi daa mel ni ci weeru koor la ne barki alxuraanu karim bu dëgg yàlla ma gis sëñ Tuubaa gis nga bi safar ne carax bët bi sax bëgguma mu xool lu mu xamul bët boo xamul ak leneen bëgguma sax bët bi xool lu mu xamul duñ ko fayee ndax ngëneel li ci nekk tax duñ ko fayee kon boo dee dox ba caag nga gis ay góor yàlla yoo xam ne seen jëmm ñi toll na ci seen kawar ñuur ñu war a defi leneen war a waxee leneen nga fekk leen ñu yëkkati xasaay sëñ Tuubaa yi mu yëkkati bu wér nga xam ne nii la ko sëñ bi bindee la ca des nag sëñ bee ko xam yow jotaay boobu fa ne war ngaa gën a sant sa borom nga xam ne la nga nekk ba ma xëyee ba tey ci laa ne waxuma la guddi waxuma la heure bi ma jóg ba tey ci laa ne damaa googu ñëw fii ñëw ma fii toog ba caag bi de damaa goow rek ni xaar ma ne yuut daan ne mais xaw ma sax li dama ci fekk kon nag su ko defee la ci des mooy nu xam ne ñun ay murit sëñ Tuubaa ñu isil muridu laa yuridu abadan mu ne daan xayra da rahmaani ay suxasada murit dëgg daal mooy kooku foo ko fekk mu ngi sàkku ngërëmal yàlla foo ko fekk rek mi ngi bëgg am ngërëmal yàlla kookoy murit laa yuridu abadan nag xayra da rahmaani lu may ngërëmal yàlla du ko soxla ay suxasada fu mu fa mën a jublu kon bu ko defee ñun mu joxoñ ñu nag alquran li mu daj ci àdduna ak li mu def ci li ko yàlla teg ak li mu ci réussir lépp mi ngi ko réussir ci jàpp alquran teg ko ci kanam muy léppam taabun bi i ma saktu mustaxniyan bihi muhiban wa ansaanil musibati wal kaaba ana bi isa la xaami ba ma jàppee alquran te teg ko sama kanam muy sama kilifa di sama lépp nee la yàlla dàqal ma lépp wamatal ma lépp bi isa la xaami ina am saktu oo daan sa uhdi bi i nafsi wa uhdi bi isa ba njaboot gi ma àndal sax ci mbaaxu leeru alxuraan leen yàlla mandale ban mën a dëkk ay nit ñu tegu ci aw yoon kon bu ko defee na leen ci bokk góorgóorlu jàpp ne foofu la sunu lekk sa ndamal tey nekk ak sa ndamal ëllëg kon bàyyi gi ñu ngi sant mbooloo mi di sant góor yàlla yi Jamaa TV la Jamaa TV nag yàlla na gën a siiw yàlla defal nu ci ndam loo xam ne lii ak ña ko seq ñëpp rek tàmbalee ci directeur la tàmbalee ci directeur ba ci ña ci yëngu ñëpp ak ñi jottale wax ji saa borom defal leen ndam yoon wi itam bu ci kenn xeeb boppam ku ne cëpp suuf li nga war a njëkk a ñaan mooy yoonu tubaab bi yàlla ko saa borom seral waaw daa bokk ci war ñu gàddu ko ñu gàddu ñaan ci baaxu suñ tubaab dem ak jàmm ñëw ak jàmm gaa yi dem ak jàmm ñëw ak jàmm saay-saay si nga xam ne bi ay jinne la yoon xamul rek ñu am suñu fullaay di ko dóor xasaay suñ tubaab ba xam fu ñu mujjee ak ñoom loolu mooy ngóor gi yàccaaral jee moo tax sax ñu yàpp na wallaahi la sib dañoo yàccaar lu ci waaye def bu ne yaay waaji rek nga tàmbali téer ni defe ne yaay waaji fekk loolu am na leen lu ko gën kon bu ko defee yàlla nañu boole dimbali yàlla nañu boole jàppale yàlla nañu boole gërëm yàlla na nangu liggéey bi te lépp luñ ci yaakaar te ëllëg ñu day saag loola barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàle nu naq bàl nañ leen kooku sang yaaram waay waa de dañoo nii fi man dañoo ba fi yaaram kat duma du xanaa waaw la doogi nii waaw sang yaaram waaw daje murit la man wax ñëw jëkk wax rek dañu boole café gi ak ndox mu sedd bi dinaan ñaxasaan maam Cheikh la waaw ñu wax ko góorgóorlu ci loolu xasaayit goo am ci àdduna goo man ci àdduna saa boo xëyee def ko sëñ Tuubaa addiya ne ko man kat xam nga xasaayit gi lu ma ci bëgg cant gi moom daa ko ñëw ko def waaye ci xasaayit gi dama cee fas suma diggante yow yoonu tubaab yi sedd guy fu waay jëm ci yow mu sedd guy dafa toogal ne lam yan usaati jaalibu niiraani aw jaalibul aarayni wal xusraani kon wut sëñ Tuubaa rek am solo yàlla nañu boole dimbali yàlla nañu boole nangul liggéey bi loolu man ci lu baax nañ ca ne ñun dañ tànneef la ñu war doon ñu war doon tànneef la ñu war doon billaahi wallaahi la sim te bu ci kenn xeeb boppam nag lépp a ngi ñëw ak mi ngi nii de pour teraanga mi ngi nii buñ duggee day sutto teraanga jàng nuy déwul fenn bu ci kenn tiit bu ci kenn rek yàlla nañu boole nungu ne yeggale liggéey bi waaw sant nañ baax a baax waaw jërëjëf Baye Mbaye léegi nag liggéey bii moom moo nu tax na jóg teg leen suñu bët Cheikh Yaaram itam noonu la mel ndax fa may liggéeyal sëñ Touba koo fa man néew ca ci jëf barki Seexul Xadim koo fa man ci jëf ñëw fa mbaa boog ay benn la ñuy doon ndax saa bu jëflanteeg man rek ma damay mas kers daa mel ni am na lu may seq Baye Mbaye Baye Guèye nii di ko yëggoog ñoom bokk na ñu ne muy topp sama ginnaaw di puus naa ma bu mu taxaw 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 te loolu lépp bëgg lu baax rek la lu baax fu ngeen ko fekkateeg lu ngeen ci seen bëgg leen ko kenn moom ku yéen
ndax sëñ bi xaada lii jumlatal mun naa mat u rabbi wa mat u xayra musalli xaada lii jumlatal mun naa la wax li baax lépp tagg gi may tagg Seydina Muhammad sa borom dajaleel na ma lépp indil ma ko ci lool kon nañ ci jàpp rek tawe bàyyil ma ak salaamaaleykum wa rahmatulah al bàyyi seen waaw déet du tee de wax ji de nu mu gën a neexee rek ku ci di kat jegam dajale bu ngeen dajee liggéey si mos rek boo defee tamit yéen tam asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di balaax ñëpp di leen balaax di ñaan yàlla boo leen jéggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye sunu barke maam borom Touba yàlla yokku leeru bàmmeelam yàlla taas ci barkeem tabarakallah di am mbégte lool ci jotaay bi fekk fi sunu jëwriñ bu baax bi tabarakallah nga xamante ne gàmmam gi muy def foofu chaque année dañ fay teew man nekk nit ku yaatu ku mën a rafetal te loolu la ñu sunu borom sant tabarakallah ndax Seydi Hadji Malick nee na yéemu naa ki bëgg aljana te di def lu ko may aljana waaye jotaay yi bokk na ci la may aljana tabarakallah fan yëpp ci lii la ñu nekk ndax barki dem ñu ngi invité fële ca Asenda di Port Tidiane yi ak murit ñëpp jaxasoo fa waaw ñu yaatal ko lool macha allah tabarakallah sëñ Gueye nag moom dafa nekk kenn ci man nekk sama xarit lool lépp lu ma xewle kenn du ko fa jiitu waaw yàlla ko baaxal mu jaxasoog ñëpp waaye teewul mu xam cëram yal na yàlla taxaw ko lii daal yàlla na gën a yaatu képp ku fi teew daal yàlla na yàlla sa faj sa aaju ci barke maam borom Touba te gëm naa ne aaju yëppee faju incha allah rabbi di nuyu sama xarit bi sëñ Gueye moom macha allah ni ko Cheikh bi waxee rek noonu la fa demee ku jàmbaare lool la ci l'islam bi rawatina xadara bi di maam borom Touba tabarakallah yàlla na yàlla taxaw ko di sant bu baax sama mbokk yi nga xamante ne ñoo bokk génération waaw bu leen neexoon nekk ci leneen waaye tabarakallah kenn du leen fekk fi di leen yedd waaw macha allah yal na yàlla gën koo dëgëral ala ahmadin min rabbi salawatu waaye def leen ni ngir Seydina Muhammad waay laqad anzama fi xalqihi barakatu moom de laxati bara samsa duha mujizatu bara in wo la taradi wa ibatu fa ayatun sunbu wa amlo suxbun kooku may Seydina Muhammad rasulullah boobu yoneen kat may xalil yaa uja bil muasabi wal zila wala tibkiya an xayfi mutaxawala fakrim bi maxnan taxarra manzila axaq ibadallah bil majji wal ula nabilo axlal jinaani mu bo kooku may Seydina Muhammad rasulullah boobu yoneen kat may tabaraka rabbun amana bi ibalihi yoneen bi wa aada ilayna rahmatan lil samaihi may rasulan safa adwa ana bi dawaihi yoneen bi yal nañ ko yàlla fayal jasallahu xayran naasi xayran jasaayi fa aza ruhu anwa rukata taballajo kooku may Seydina Muhammad rasulullah boobu yoneen kat mooy safi ul wara wal kullu bi afi yurxado ila la yasa fi jëmmi waye fado ku soppi yeneen defal ni ataarifu woo maam borom Tuuba nee na tànn na di liggéey Seydina Muhammad tudde boppam Xaadim Rasul ataarifu woo maam Alaaji Malik nee na bu ëllëgee yaakaar ma julli yaakaar ma wasifa yaakaar ma nad asak ñu ne ko Maodo loo yaakaar mu ne sama cofe ci Seydina Muhammad si wal mahabbati wa taazimi wa salami ataarifu woo may zaaka nabiyun Muhammadu rasulullahi moo tax sunu maam Alaaji Mbay doon ne Mbay rahmatullahi alayhi yàlla na yàlla dolli ko leer fii lay daanelee nee na ñetti ñi lay laaj gaynde gaa ngi ñëw ci biir dëkk bi ñii dégg ko tiit dee ak ñi ni gaynde gaa ngi ci biir dëkk bi ñii dégg ko tiit dee ak ñi ni gaynde gi ñëw na ci biir dëkk bi ba dem ñii dégg ko tiit dee seex bi yaa ngi may dégg
ñetti ñooñu lay laaj ñu ne gaynde gaa ñëw ci biir dëkk bi waa dëkk bi dégg ko tiit dee ak ñi ne gaynde gaa ci biir dëkk bi ñi dégg ko tiit dee ak ñi ne gaynde gi ñëw na ci biir dëkk bi ba dem ñi dégg ko tiit dee yaakaar naa ñi mujjee gën a ragal de ñu ne Alaaji Mbay doon de kan mooy gaynde gi mu ni gaynde gi mooy Seydina Muhammad Rasulullah xoolal ndeysaan ñu ne gaynde gaa ngi ñëw mooy yonent yi ndaxte ñoom doon doon publicité Seydina Muhammad Rasulullah waaye ñoom yonent yi kenn ku ne bi nga amee problème yàlla la xetil ci barke Seydina Muhammad Rasulullah ndax Isa bañ ko laaj leen yaati min ba'di ismuhu Ahmad ndax rek ñoom dañoo ragal yàlla ñu ne gaynde gaa ngi ci biir dëkk bi ne mooy saxaaba yi Ababacar gaynde la Ousmane gaynde la Aline gaynde la taraxkaaye njol makkay Aline gën ñu ne gaynde gi ñëw na ci biir dëkk yi ba dem ne mooy ñun ñi kenn gisul yonent bi waaye foo tudde Seydina Muhammad ñu ñëpp àndandoon ni sallallahu alayhi wa sallam waaye def leen ni ngir Seydina Muhammad moo tax dama ne kaar bi daa gaare ñun waa Sénégal ñu am saas lañ Maam Alaaji Malick emprunté la ci kaar bi Maam Borom Touba emprunté la ci kaar bi Maam Limaamu Laay góor ga ci Yoof emprunté la ci kaar bi waaye sa baay bu baax ba góor gi Seyni Gueye emprunté la ci kaar bi ñu ne ma waaw Cheikh ñii bu ñu nekkee emprunté ñan ñooy client yi man ñun ñooy client yi kenn ku ne yaa xool ko jox sa paas man jël naa sama paas jox maam Seydil Hadji Malick ñii jël seen paas jox maam Borom Touba ñu ne ma waa kan mooy chauffeur bi ma ne ko yaa ko tey fu maam Borom Touba nekk emprunté maam Alaaji Malick maam Limaamu Laay maam Ablaye Niass góor gi Seyni Gueye kenn dong moo mën a doon seen chauffeur te mooy Seydina Muhammad Rasulullah ma tekki ni yàlla benn buur la antalaahu mawla karamun ahadun samadun fardun amulu tey itam xuloo dafa wees ñi bàyyi coow li ak di werante ak xaqaloo ak di jayante ak takkaloo di jayante adduna bi yanam dafa diis andi liggéey fi des te it so xuloo mu dolli ko Bamba dem na géej ñibbisi delu dem gànnaar ñibbisi naar ye di daw ak karaamal Bamba doomi maam jaara waat naa ni maam Bamba ku koy kontar yow da ngaa gëlëm ñi gas bamil dugal ko ca waat naa ni kooku su fa deseet ambutu fa njariñ diine ji ñoo ko ñoroon doone Rasulullah la doon liggéeyal yàlla na yàlla tax ñu ci barkeem tabaarakallah ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax dafa mënoon ñàkk rek ndax kilifa gi mu nekk sunu xarit tabaarakallah yàlla na yàlla gërëm jotaay bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaara bu baax a baax di leen baalu àq tamit di am contentement bu baax a baax ci bés bi nga xamante ni moom ngeen taxawal fii nii di waajal màggal gi waaye tamit di santale ku tedd ki wax dëgg yàlla di ñaan lépp loo xam ne mën ngeen ko ren rek déwén ngeen mën lu ko raw. képp ku ci dugal sa alal yal na ko yàlla ful te barkeel ko yal nañ yàlla may déwén ñu ñëpp ñu teewe ko kenn bañ a manqué di ñaan màggal gi nga xamante ne moom lañ jëm yàlla na ñëpp dem ci jàmm ñëpp ñu bisiwaat si jàmm yàlla na ñëpp dem ci jàmm yàlla na ñëpp ñu bisiwaat di jàmm te di sàkku ci kenn ku nekk ku mën a wàcceeb kaamil na wàcceeb kaamil ñëpp dem ci jàmm ñëpp ñu bisiwaat si jàmm ku mën a jànge ay ku mën a durusi xasida ñaan ñëpp dem ci jàmm ñëpp ñu bisiwaat si jàmm ku mën a toog ay guddi di bañ a nelaw di ñaan ñëpp dem si jàmm ñibbi si waat ca ma jar na ko yàlla nañ ko yàlla defal màggalu ren gii daal yàlla nañu yàlla defal zéro accident yàlla na ñëpp ñu dem ci jàmm ñëpp ñibbi si waat si jàmm képp ku nekk aajo ba nga fay yóbbaale yàlla na ko yàlla fajal lépp lu waaye mën ren déwén yàlla na nga mën lu ko raw poos yu amu ko dara yàlla na fees dell balaa ñoo dem bi yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla may ñu bébé yëpp di am contentement baax ci Serigne Gueye Mouride Sadikh wax dëgg yàlla moom day kenn ci man di fu ma ko gis daal Serigne Gueye Mouride Sadikh rek laa koy wax wax dëgg yàlla di ku baax a baax a baax di ku am passif bërëb bi mu nekk nii man maa ko fi andi tey soo gisee ma bàyyi ni ñëpp indi ko ci bërëb bi dénk ko fii am na qualité yu ma gis si moom yu ma doy yoo tax ma indi ko fii waaye tamit bi ma ko indee ci kër gi ba tey gàcceelu ma fi benn yoon kon nag loolu ak sant la wax dëgg yàlla booy dénk la murit bu la yokkalu du la wàññil ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan kàddu sant rek ak ngërëm ndax sëñ bi kat mënu fee toog moom ñuy yaatal ak yooyu di am nañ contentement bu baax a baax jërëjëf sëriñ bi kontaan nañ baax a baax wax dëgg yàlla lii rek mooy diina ji nee nañ ab koo xamante ne nekkul jullit
tuub doon ab jullit loolu moo yokk diine ji waaye tey ji ab tijaan doonoon murit yokkut diine am murit doon ab tijaan yokkut diine koo xamante ne bokkut ci diine lislaam mu tuub dugg ci diine lañ naan kat lislaam amati ndam ndax am na ko yokk kon nag diine ji li képp la moo taxoon sanga bi daan ne nabi allah daan ne murit tijaan laayeen xaadir ñu ñëpp nañ leen booloo nekk ci ginnaaw yonantu bi mu nabi sallallahu alayhi wa sallam pour yonantu boobu noonu mën ñoo eggale si suñu borom allah moo tax mu daal tënk lépp ci nabi allah ñun jullit yëpp ay mbokk lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu jërë ngeen jëf ñu ngi wàcce kàddu yi foofu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. allahumma salli ala nuuril anwaar wa sirril asraar tariiqil axyaar miftaahi baabi sar sayyidina muhammad al muxtaar li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi al-iqdaam wa samsi wa duhaahaa wal qamari izaa talaahaa wa nahari izaa jalaahaa wa layli izaa yaxshaahaa wa samaa'i maa banaahaa wal ardi maa dahaahaa wa nafsin wa maa sawwaahaa falhamahaa fujurahaa wa taqwaahaa qad aflaha man zakkaahaa wa khaaba man dassaahaa kasabat faqaala lahum rasuulullaahi naaqatallaahi wa suqyaahaa fakazabuuhu fa aqaruuhaa فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فيا قابل صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره يسر جوهي لتوبا وفيني وقني عسى الورى والتبليس المسكا يسر جوهي لتوبا وفيني وقني عسى الورى والتبليس المسكا يسر جوهي لتوبا وفيني وقني عسى الورى والتبليس لق بنا نهج رسل وقفنا صلاة ورنا جن وسيطان لق بنا نهج رسل وقفنا صلاة ورنا بركة الشيخ محمد المنتقى waaw yal na yàlla defal tawfeex. li ngeen gis ñu fi ñu jóge nii sànq mooy cité assemblée gis nañ ne ñoom tamit depuis ci suba ba léegi ñi ngi ci safar bi kenn yóbbulu leen ko depuis ci suba ba léegi ñi ngi ci bernde yi macha allah def ko comme ni ko sëriñ bi bëggee jàng xasida jàng alxuraan joxe bernde yi kon moom lañ doon gis nii sànq ci li nga xam ne moom lañ jële woon cité assemblée. ñu fekk ci fii jëwriñ Xaadim Diagne mu invité ñu nag ci safar bi ku ne gis na tey ni safar gi demee ci suba ba léegi xéewal yi dara manqué wul macha allah tey ñu ñëwoon nag ci safar gi gis ngeen tey Baay Faal yi ñëpp ñi ngi ci safar gi li ñee ne Sëñ Tuubaa amul morom macha allah ku nekk na gis boppam ci safar gi ci suba ba léegi muy góor muy jigéen ñëpp ñi ngi ci safar gi macha allah tey ku ne gis na ne jëwriñ Xaadim ci suba ba léegi toog macha allah kon ñu bàyyi wuri rek mu toppal ñu li nga xamante ne moo fi am tey. macha allah ba tey rek comme niñ ko waxee ñi ngi ci safar gi fii ci cité avion kër Xaadim Diagne ñu fekk ci ko fii ku ne gis na ni ci suba ba léegi dara manqué wul xéewal gi lépp a ngi fi macha allah muy ku am Pastef di ko def chaque année lépp lu mu am rek def ko ci safar ndax wàccaayu màggalu Touba ñu ngi nii fii tey ku ne gis na ni macha allah muy taalibe boo xamante ne ku dëggu ci li muy def la ku gëm Serigne Touba koo xamante ne day joxe te du xalaat moom mooy Xaadim Diagne ñu koy remercier bu baax tey macha allah defar na añ bu baax yónnee ko Jama TV ñu koy kontaane bu baax dara manqué wul xéewal géeg lépp mu indi ko ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla na ko yàlla fay ak Serigne Touba lu mu mën ren yàlla na ko mën dëwën kontaan nañ bu baax tey ci bésam bi di ko ñaanal yàlla suñu borom fépp fu mu bëgg a yegg yàlla yeggale ko foofu macha allah gis ngeen jigéen ñaa ngi ni toog Baay Faal yaa ngi jàng lépp ci wàccaayu Magalu Touba. moo tax Jama TV ñëw ba fii waaw waaw ñëw
defal ko surprise bi si bésam bi naan bés du tuuti borom lay tolloo. foo dem rek fépp a ngi yëngu ma ne ko fépp a ngi yëngu ndax Serigne Touba ku dégg ni ñuy jàng nga xam ne aalu nañ macha allah lépp Serigne Touba.
salaamaaleykum yaa booy maa ngi lay nuyu di la ziyaare di kontaan bu baax si suñu teewaay fii tey si bésu jëwriñ Xaadim ñu fekk si woon ko fii si cité avion muy màggal safar gi yow ngay kilifaam jaadu na balaa ñoo dem ñu jox la kàddu nga laaj la ci Xaadim bu ñu paree door a wax ci safar gi yaa booy nuyu naa la. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen mbokk taalibe yi di sant yàlla bu baax a baax yàlla mi ma may Xaadim Mbàkke ndax Xaadim dafa jóg rek bëgg sëñ Touba ay mbiram yëpp lii la bëgg sëñ Touba rek bëgg sëñ Touba maa ngi koy ñaan nag fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg mënu la bañ a mel nii ndax aatooy baayam tànk yi papaam jaaroon rek la teg tànkam yàlla na yeggale ak sagoom ci na Moustapha. macha allah li nga seede si moom yow rek yaa ko mën a wax ndax gis nga waajur moom ku ne xam na ni mu mel si doom ñu gis ni comme ni nga ko waxee rek dafa bëgg li muy def jëm ci yoonu Serigne Touba waaye en tant que ndaw nga gis ni Xaadim at mu nekk muy def lu mu mën a lu mu mënul yëpp si bés bi di ko waajal yow lan nga siy dolli si loolu. xanaa kontaan ci moom rek parce que bis bi ba mu koy commencé man daf maa bett sax dañu toog ngool nii rek mu dem andee fa ñaari ganaaram ñëw ni ma man damay safal ma ne ko Xaadim Mbàkke yow mu ma kii looy safal mu ne ma yaay dangaa xamul rek li ñëpp def ci sëñ Touba loolu laa bëgg xanaa doole ji moo ko matewul rek daal di togg ñaari ganaaram añ invité tantam ji tantam ñëw andi keesu kanet ñu départ añ ñëpp añ ñu sant sikkër ñaan ca déwén nga mu jënd xar ak i ganaar tantam bi jaar fi mu jaaroon ñu toggaat añ ak dëkkandoo yi ñii ma dëkkal ñu bokk lekk léegi 3e année bi Xaadim Mbàkke ne ma weer wi da ñëw na waaye yaay damaa bëgg a jënd nag ma ne ko nag mu ni ma waa damaa bëgg a yeew nag ci avion ka kon yàlla baax na yàlla na la sëñ Touba dimbale mu ni ma mu daal di mu dem ñu tuuti rek mu photo téléphone am envoyé ma ko ne ma nee sama yaay ndax nag bi neex na ko ma ne ko Xaadim man aw ma ci soit comme fexe nga ba jënd nag daal loo andile baax na nag boobu sax moo gën a rëy ci nag yi mu mas a andi ci avion togg nag danaan jabat ji bopp sax bu mu fi des toggal ñëpp samay dëkkandoo ngi nii joxal ñëpp ñu lekk ñëpp naan loolu lay dund daal ba sunu joon yàlla tey loolu lay bëgg-bëggam loolu lay def waaw yàlla loolu la ñuy wax loo gëm mu gëm loola ndax maman dañ ne booy tàmbali si ginaar ba boo ko gëmee moo waral nag bi tey te ku ne xam na ne ci ni nga waxee ñu déggee noonu ku am kilifa la ndax li ngay wax lépp musul def dara te laaju la donc kon la yan seede rek nga ñu mën a joxaat ci moom yoo xam ne Xaadim mu ngi ci moom dëgg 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 ku ne xam ne am na kilifteef waaye day baax yow mi yaayam nga gën ko firndeel. Xaadim daal li ma koy seedeel dëkkandoo yëpp mën nañ ko seedeel addunaam yëpp togg la benn nit ñi nekk it ci soxlay nit ñi ak ku mu mën a doon kii sama dëkkandoo la bu dëj amee ci koñ bi Xaadim dina andi otoom yëppaa ilimaan yëpp mag ñëpp yóbbu leen delloo si leen bu takk amee ci koñ bi ñii du ñu wëri oto dina gaare otoom doxal la see course ba mu jeex de lu ma ko jur a tax de andi la xale bi ñuy takk ba yëpp jeex ba lamp ya yëpp jeex mu wekki baas yi dugg ci kër moom nit la bëgg Xaadim nit la bëgg ci boppam bëgg-bëggam mooy bëgg nit ak def teraanga toujours loolu mooy bëgg-bëgg. loolu mooy dafa wuyu turu turandoowam rek macha allah donc noonu rek la mënoon mel. léegi yow lan nga koy dénk lan mooy dernier kàddu yi ngay dénk Xaadim ak looy tàggatoowee. xanaa mu góorgóorlu nee naa ko sa papa aatu benn baas la daan tànt Liberté 6 nit ñi da ko fekk ak bool añ muy jàng ay xasaay sëñ Touba tey fa mu yegg ci Touba laa bëgg nga teg fa sa tànk waaw sëñ Touba moom noo ci duggee la tax ci noonu Xaadim rekk bul dellu gannaaw
nga demal rek sëñ Touba dina wuyu waaw. léegi mama tey Jama TV ñëwoon fi fekk si ko donc ñu ñëw am ci yow seede yu rafet yi ci moom léegi yow looy tàggatoo ak looy wax waa Jama TV. xanaa di leen ñaanal rek ngeen yokku ci kaw ci kanam yàlla yokku leen ba ñëpp dégg leen te muy seen njëglaay ci barke Nabil Moussa. en tout cas macha allah mama tey añ bu neex la ñu andil damaa woone ma indil bool bu mag nga indi ma defal la si ay xéewal te noonu la ko defee boole si lu ñuy naan dara manqué wul yàlla na jàmmam yàgg jërëjëf mama kontaan nañ si yow bu baax. ñu ëlbatiku si yow yaay tantay Khadim. waaw d'accord léegi tey dañu ñëwoon fii fekk se ko si bésam bi te nit ku nekk amoo lu dul bésam te dañ ne buñ nee diw baax na ñu ne ay mbokkam a koy wax donc dañu bëggoon a xam yow mi nga xam ne yaay tantam loo am ay seede yooyu defal Khadim. salaamaaleykum jërëjëf question bi nga ma posé neex na ma torop ndax Khadim maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay mu nekk ci biir famille bi woyof xale bu ndaw mën na ko yendal fii safar gi bi mu koy commencé fii ci saalu yaayam benn ginaar jabaram togg ko fii si waañ bi mu invité ñu añ ñu ñëw añ ko naan boisson ataaya dem ñibbi ci déwén sa mu am tànku nag togg mbana daaw mu am nag ren mu am nag donc xam nga ne lii kanam la jëm mbiru sëñ Touba tànki kanam rek amul tànk ginnaaw te Khadim dafa antana sonn ci suba ba tey togg na ndékki togg na laax togg na añ te njogona li pareeku donc xam nga ne kon lii tànki kanam rek la neex Khadim daal mi ngi nii daal nii mu mel nii la toog koñ bi ñëpp kër yëpp la dugal añ tey kër yëpp waxuma laa nag ñi fi yenn ci ay sa dëgg yàlla ñun daal xam ñu lu ñuy def lu dul ñaanal ko rek mu bokk ci milliardaire sëñ Touba yi wallaay loolu rek lañ koy ñaan yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi waaw kon li ñu wax rek tey jii bu yaayam toogee am seede yu rafet yooyu yow mi tantam bokk ak moom ndey ak baay dañ koy firndeel dëggal ko donc muy koo xamante ne kuy joxe ñam rek defe naa nit ku baax nga te ñun xam nañ si dara parce que miinantewuñu bu yàgg te tey jii dafa yónnee ne nañu indi bool mu tibbal ñu jox ñu lépp li ñuy naan kon nit ku baax la waaye loo koy dénk yan kàddu ngay dénk Khadim parce que ndénkaane moom du doy si nit daal. que lii tànk bii mu teg fi mu teg tànkam bu mu fi jóg nag jëm ci kanam ndax sëñ Touba boo koy liggéeyal ci kanam rek nga jëm te Khadim mii ma gis nii ba mu juddoo ba tey baayam tuddee ko tuddee ko Khadim Rasoul ba léegi delluwul gannaaw kanam rek am na ay grand frère yu nekk ci kër mais moom mii moo ci gën a ràññeeku donc xam nga loolu yàlla la ak tur bi tam ci la bokk incha allahu rabbi xam naa ne moom man dama koy wax boobu yéen ñëwu leen nee naa ko di nga bokk ci milliardaire u sëñ Touba yi neexe yàlla parce que loolu la wane loolu li la wane xale la moo gën a tuuti kii toog nii magam la mais daal li ma gis si moom daal man sama xel dal na ci baax macha allah alhamdulilah parce que lu ñu dégg si yaayam comme ni ma ko waxee léegi déggaat ko si tantam rek xel mun na dal donc yow lan ngay tàggatoo ak looy wax waa Jama TV yi ko fekk ba fii ñëw defal ko lii surprise. Jama TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax seen déplacement bi rëy na torop ci ñun vraiment Khadim di sant Serigne Touba yéen den déplacé wu ñëw teew sant nañ leen gërëm nañ leen yàlla na télé bi jëm ca kanam a kanam bañ koy dégg fu nekk ci àdduna bi jërë ngeen jëf. salaamaaleykum papa maa ngi lay nuyu di la dalal fii si nu ma ko mun a waxee safaru Khadim Diagne ñu fekk si ko fii si cité avion yow nag ngay goroom ñu fekk si la fii bëggoon nag ay témoignages yoo xamante ne sa diggante Khadim ak li mu def si bés bi ñu bëggoon si parce que dañ naan buñ nee diw baax na ñu ne ndax ay mbokk ma ko wax te jaadu na yow miy denc doomam yow miy denc noonu la du moom mooy denc sa doom waaw nga am témoignage yoo def si moom. en tout cas de man kontaan naa trop bi ma ñëwee fii si safalu Khadim bi vraiment kontaante bu rëy laa ci fekk man nag goro laa ci Khadim parce que mooy denc sama doom bu jigéen. Khadim wax si moom dina ma neex trop ndax ma jël def ma comme papam même papam bi muy dund sax dafa ñëw bàyyil ma boppam te moom mooy denc sama doom te vraiment mu jox ma cër boo xam ne
joxu ko sax seen waa kër xaadim dina waxtaan ak man xaadim mënul toog 3 jours te mënul ñëw sama kër añee fa ñu toog wéet waxtaan lépp lu mu sumb si suba ba sa ngoon xaadim wax na ma ko te vraiment am loo xam ne vraiment neex na ma trop ci man mooy ni mu téye sama doom bi mu ko téye ba léegi sama doom musul ñëw sama kër ñëw clamé xaadim ne ma xaadim def na ma lii wala xaadim def na ma ne wala loolu te vraiment gis naa ni téye na ko ci ay loxo yu baax ndax ku gis xale bi mu fi sëy si ak léegi xam naa ne am na amélioration macha allah yal na yàlla xeeb dolli vraiment dama koy sant bu baax a baax a baax ndax moom xale bu am discipline la xale bu xam ay mbokkam xale bu fonk waajuram loolu moo gën a tax sax ma téye ko parce que boo fonk sa pap fonk sa yaay ba ñëpp def remarque bi ci yow yàlla ibil na la wërsëg bu rëy te vraiment mi ngi nii di feeñ ci moom quoi ma ne woon nag loolu de dinaa ko wax ci xaadim am na yeneen mu ma ko doon wax ay qualité am duñ fi jóg ndax xaadim yaatu na ñeme na coono mën na la fekk nga nekk ci naqar mu jël naqar bi yëpp yenu ko ndax au moins pour te faire plaisir vraiment aw ma lu dul di ko ñaanal ci bësam bi nga xam ne safal bi nga xam ne chaque année mu ñëw te chaque année nee na ma man maay invité d'honneur don xam na ne rek lu rëy la ci moom quoi vraiment loolu laa amoon lu may wax ci xaadim. en tout cas mbégte la pour am la fii parce que tamit bu yaayam seede tantam seede gorom seede kon dañuy naan lépp li nga xamante ne wax nañ ko ci moom rek dëgg la ndax dañ ne comme niñ koy wax rek buñ ne diw baax na ñu ne ay mbokk ma ko wax te yéen a ne xaadim baax na ñun nag nee na am na luñ ci xam ndax gis biñ ko xamee yàggul mais am na lu baax lu rafet loo xamante ne doxale na ko suñu diggante kon mun nañ seede ci loolu mais noo gisee li muy def chaque année muy safar gi nga xam ne da koy def chaque année ba mu toll fii li yaayam ne ci ginaar la tàmbalee dem na tey ba toll ci di teg di rey ay nag yow lan nga koy digal si loolu. xam nga sànq maa ngi lay wax ci betteel ne la lépp lu muy wax lépp lu mu ciy def daf ma ciy waxtaan ak man te man bi mu commencé safal ba léegi tardé gu ma benn yoon te gis naa ni tànku kanam rek la am amul tànku ginnaaw bi mu commencé si ginaar ba rey léegi nag lay rey kon boog ça veut dire ko parce que nee na ma bi ma ko waxee ni charge bi diis na trop mu ne ma Serigne Touba loo ko defal dërëm mu fay la 100 kon boog man lépp lu ma ci am dinaa ko ci def te lépp lu mu ci def dina ci gis njëriñ bi chaque fois bu ci naree dugg rek nee na ma am na nit ñoo xam ne bu leen ko waxee ñooñu pratiquement ñooy jël en charge dépense yëpp ba nga xam ne moom yenn saa yi sax dërëmam sax du ci dugg. macha allah te loolu jikkoom moo ko may ak yaram ak teggin ak fonk ay waajuram loolu moom. macha allah léegi looy digal xaadim ma ne sa dernière mot looy digal xaadim ak looy tàgg. li ma koy digal mooy fi mu jàpp foofu la bu ko yokkul bu mu ko wàññi fonk ay waajuram fonk ay mbokkam fonk ñi mu nekkal bëgg a njaboot na ci continuer si loolu. macha allah papa kontaan nañ si am la fii si seede yu rafet yi nga xam ne def nga ko si sa goro ñu kontaan bu baax si sa teewaay fii tey. asalaamaaleykum papa ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw ñu ñëw fii nag tey cité avion fekk si fii sëñ Xaadim si safar bi muy def fii donc ñu ñëw yow yaay nijaayam dañu bëggoon a xam rek yan seede nga mën a def ci Xaadim. yàlla sant yàlla jërëjëf sëñ Tuba jërëjëf sëñ Tuba di doole encore sëñ Tuba di doole di kontaan sama jarbaat wax dëgg yàlla li muy def nii xëy na waroon na fekk borom kër gi waaye ñun xamoon nañu borom kër gi nu mu bëggee sëñ Tuba muy sama goro man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay wax dëgg yàlla lii mu def ko loo xam ne ñun ñëpp ma di ci kontaan maa nga jógee ba Tivaouane Peulh waaye moom mii ci jaar daf ma ko jaral parce que dafa ma jël teg ma fi ma war a teg xaadim wax dëgg yàlla amul loo xam ni amul benn sikkaan rek man daal amul ma sikkaan bu ma gis xaadim Mbàkke wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal nag di ko ñaanal lii mu xam ne moom la sumb yàlla na ko yàlla jëmale kanam te incha allah yàlla jëla jëm kanam bu neexee yàlla mu nag bëgg man li tax ma gën a neex ci xaadim lu ma bëgg yaayam xaadim lu ko yaayam tere mu baax lu ko yaayam digal mu def nekk ci ginnaaw yaayam rek wax dëgg yàlla ma am ci mbégte parce que dañuy wax ni nijaay mooy yaay man de maa ngi wax ni la moom
man kenn la ci samay jarbaat moom mi man wax dëgg yàlla kontaan ci moom di ko ñaanal yal na ko yàlla jàppale ci barke Xaadimu Rasuul li mu sumb nii yal na ko yàlla def mu di ko defi ba nga xam ni ba mu tànt koñ bi te incha allah dina am wax naa ko mbirum sëñ Tuubaa dafa ay tànk kanam rek la lépp li sëñ Tuubaa moom da ngay sumb rek lépp sëñ Tuubaa dina moo koy yeggali boo jàppee bu déwénee bu neexee yàlla day gën a yokk rek te moo te ñu fekkee ko nag yàlla may ju tal ak gudd fan ak wér gi yaram ba ngeen ñëwaat ba nga xam ni fekkee ngi yow mi ko xam ni yaa may témoin boo ëllëgee nga fekke ko yàlla na ko yàlla barke Xaadimu Rasuul jërëjëf la dégg papa xam ne xol ngay waxe li ngay ñaan ndax lu dëggu ci yow la te lu mel ni yaayam wax na ko tantam wax na ko nga ñëwaat dëggal ko kon mun nañ jàpp ci li ñuy wax ne li ñuy wax ci moom lépp lu wér la waaye li nga xam ne moom koy def chaque année yow yan nga ko si dolli ci nga xam safar gi nga xam ne moom lay def chaque année fii dañu bëgg nag nga dolli si yow sa xalaat ba pare te ñaanal ko yokkute. xam nga dafa nekk nii xëy na li muy def nii xëy na man maa ko ci jiitu parce que man dama yor daayira parce que am na benn daayira bi ñuy wax saxaadatu daayira yi nekk ci Dakar man ci jawriñ laa bokk daanaka ñi ko sos si laa bokk dama bëgg ba déwénee dinaa andi sama contribution parce que sama waa daayira dinañu ñëw dinaa fa andi ay tuutànk yoo xam ni ay tuutànk ay xale yu ndaw ñu toog jàng xasida fii bu neexee yàlla bu déwénee incha allah yàlla nañu yàlla may bakkan ña maa ngi koy ñaan yàlla bu déwénee dinaa fi andi loo xam ni sama participation parce que loolu laa bëgg bu déwénee ñu naa fi ay tuutànk yoo xam ne ay xale yu ndaw lañu loo xam ni dañ leen nampal ci xasida boobaa ñu jàng ñoo xam ne ay tuutànk yi nekk fii am ci royukaay parce que bu neexee yàlla xëy na tam mbir mi tam man parce que man affaire bi daal bett na ma daal man bett na ma te wax dëgg yàlla man dama cee am kontaan bu rëy waaw ci mag nam nag ci jarbaat boo xam sama jarbaat moo ko def am naa ci kontaan bu rëy wax dëgg yàlla bu déwee naal bu neexee yàlla dinaa ci andi loo xam ne mooy sama contribution. dëgg la papa kontaan nañ bu baax si am la fii yow lan mooy sa dernière kàddu lan ngay digal Xaadim daal. waaw li ma koy digal daal mooy ci li mu nekk rek déggal yaayam ba pare dégg nekk ci boole famille bi. bu ko defee daal bu neexee yàlla tant que mi ngi nekk ci ginnaaw yaayam ji lu baax dina lu baax la lay am te bu neexee yàlla li may wax ne dina dem ba neexee yàlla dina jox biyam passe Makka dina ko jox yaayam mu neexee yàlla mu yóbbu yaayam Makka bay ci lay maanaam man daal li ma ci am man wax naa la amul lenn loo xam bu ma gisoon lu tax ñaaw ci moom nii laay taxaw wax ko parce que ragalu man maa ko yar maa ko jàngal métier ba fi mu nekk ni mu taxaw lu bëree bëri am na lu ma def ci moom maa ngi koy ñaanal daal li nga xam ni moom la sumb nii yàlla na ko yàlla jàppale bi jaay Xaadimu Rasuul waaw di kontaan nag ci yéen wax dëgg déplacement dafa metti déplacement bi ngeen ñëw di déplacement bi ni ñuy wax ci moom tam lii parce que dafa nekk ci moom bu nekkuloon ci moom tam léegi leneen man sax doomu fa gis waaw ndax maa ngi jëm ba Tivaouane Peulh li moom moo waral ma toog fii guddee ba parce que Xaadim jaral na ma ko. sëñ Xaadim ñi ngi kontaan bu baaxaat si teewaay bi fii comme ni ma ko waxee rek munul woon ñàkk ndax loo gis dafa am lu ko waral te dafa am geste yu rëy yoo xam ne yàgg ñu xamante ci biir te defe naa def nga ko ñu ci kontaan bu baax nag di ko wax nag si télé lañ koy ñëpp di ko dégg borom baax nga ku baax nga. waa baax nag mënul weesu comme ni ñuy waxee témoignage yi ma jël fii jëlee ko ci sa yaay sa tante sa nijaay ñëpp wax benn kàddu te dañ ne diw baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax donc kon sëñ Xaadim na sa xel dal ci li ma la ko mun a waxee waaw loolu moom lu ma lay ci ñaax la ci man maa la ko wax mais nag sëñ Xaadim dañu bëggoon xam rek safar bi nga xam ne yaa ngi koy def lan moo la xëy rek dugal la ci ngay organiser safar ba tey loolu fi nga toll. waaw asalaamaaleykum maa ngi ziar waa groupe Jama TV yëpp di leen sargal di leen dalal di leen wax ne jërëjëfati di leen bàyyi yàlla ngeen yéeg ba ca kaw a kaw soxna si maa ngi lay gërëm bu baax depuis ba ñu fasee mbëbët ba léegi yaa ngi ànd ak ñun. waaw safar gi nag li tax ma def ko ñaar la benn bi mooy sama waajur góor mu tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gaa mënu maa jël jikkoom yëpp mais dinaa jéem. ci ko jéem boobu nag ma xamante ne bés bi suñu borom dafa defal Serigne Touba ndam ci bés bi te ndam la mais ndam la avant suñu borom defal Serigne Touba da kaa liggéey ba mu ko liggéey nag moo war a ñu naan sant ci weeru safar gi ma xamante ma ñu tudd ma Serigne Touba yàlla may ma as tuut
as tuut mu meme ko te mënu ma ko delloo Serigne Touba boobaa du ma gor moo tax ba ma toogee suñu kër ak sama yaay ak samay rakk ñuy añ ba si yàgg man añ bi dama koy soppite daf ko añu safar ndax ñu ngi ci weer bi te Serigne Touba la muy tuddee ba may xale dëgg la mu ne waaye suñu borom mu ngi may dimbali maa ngi fortaatu li may fortaatu naa ko ba ko Serigne Touba jënd sama ñaari ginaar ànd ak samay tante ànd ak sama yaay ànd ak samay nijaay ak samay rak ak samay mag ñu def ko ñaari ginaar ñaari kilo ceeb ma jënd xaal ji daf ko jeex na déwén ba suñu borom yombal ma xar may dem noonu dem na ba juróomi at tey ci ren ñetti at yi mujj yëpp dama rendi nag te rendi nag bi du dara lu dul sant si yàlla bàkkuwuma ci ndaw mu ci doomee dama koy sant yàlla ndax Serigne Touba wax na ne bi weeram bi bu teroo da nga ko ci defal ginaar ba gëlëm bu kenn xeeb ginaar waaye bu kenn naw gëlëm waaye dañoo def ngir rek jëmi Serigne Touba soxla ñu ci jënd soxla ñu ko ci gërëm soxla ñu ko ci may doon waaye lépp lu ñu am rek dinañ ko delloo Serigne Touba ndax moo ñu yombal li ñu am moo ñu yombal la ñu am Serigne Touba moo ñu wan yàlla Serigne Touba moo ñu teg ci yoon siratum sëriñ ku ner a jàdd ci yoon sax boo xamee ne Serigne Touba la ñu tuddee sax da ngay mën a am kersa ba nii du ma ko def loolu tey nag maa ngi ciy sant Serigne Touba wér moo waral bés bi tey waaw du ma def lu ci nag sant comme ni nga ko waxee ba pare nag fas yéene uti Touba defaat comme ni mu ko bëggee incha allahu rabbi maa ngi ñaan yàlla lii bés su ma demee ba nekkatu fa yàlla ko sama njaboot def yàlla bu samay njaboot xëy bàyyi lii ginnaaw muy suulu même bu samay doom demee samay sët yàlla nañ ko mën a def barke Serigne Touba loolu laay dagaan barke Serigne Touba. waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla nga yàgg fi ndax wax dëgg yàlla kuy def lu baax moom comme niñ ko waxee rek am nga njëriñ si société bi si askan bi ñu lay ñaanal dund ak gudd fan. ah di la wax ni duñu dem te laajuñu la waajtaayu màggal Touba bi ndax itamit da ngeen am ay daluwaay yu ngeen xam ne tey jii dëgg la dañuy def ay daayira yoo xam ne ñoom ñooy ñëw dalal leen ci daayira yi. waaw wala naka lay demee foofu daal bëggoon naa xam sa waajtaay ci màggal. waaw damaa xaw wax sax kii tuuti sax mais am naa loo xaw naa ko fàtte ci bés bi tey bi maanaam bés bi tey ba ñu xëyee wàcce nañu kaamil ci suba gi defar laax maanaam daaray kuréel yi cité avion yi ñëw nañu jàng xasida suba bi ba 4 heures du matin ba 4 heures du soir maanaam après ñu am ñu ñëw yor jàng kuréel rajas soxna yi jàng cantu Baay Fall bi dem kon lépp mat na waaye nag Touba man damaa bokk Touba ndax kuy Xaadim kuy sa bàyyi nga ne Anta Diagne Hizbut Tarqiyyah kon kenn ëppale ma Touba man nag dama am kër spécial Touba boo xamante ne fa laay dem ak ànd sama njaboot fa la ñuy dem def fa yëfu murit togg fa maanaam demuñu fa ngir sant demuñu fa ngir dee dañ dem pour liggéeyal Serigne Touba togg fa joxe suñuy ñaq joxe suñuy doole ngir bés bi sant la Serigne Touba yàlla bés boobu loolu la ñuy def fekk fa nag samay mbokk taalibe ànd ak ñoom ci bés bi mooy dal bu yaatu nag dal bu yaatu nag héliport dal bu yaatu dañuy xëy di rend di togg ba ñetti fan wees ci màggal gi loolu daal mooy suñuy soxla ci Touba te loolu lañ koy demee demuñu rek màggal yi dañuy dem màggal dañuy dem màggal bés bi demuñu pour màggal mais dañu dem màggal bés bi laxasaayu dugg ci waañ yi di togg di yàq comme ni ñu ko defee fii noonu lañ ko defee Touba ngir am ngërëmal Serigne Touba loolu rek lañ si jublu te yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp waaye nag télé bii Jama TV barki Serigne Touba dinañ ko dégg barki Serigne Touba dinañ dégg Jama TV ci Sénégal waaw xaw ma tey la xaw ma suul mais barki Serigne Touba wat naa ko lii wax naa ko denc leen li jënd leen li denc Jama TV dinañ ko dégg ca kaw a kaw barki Serigne Touba ndax yéen a ngi dox lu baax jaamu yàlla ngeen dox ak dëgg plateau yi dama koy suivre bu ma doon ustaas yi ni ñuy wax ma xamante ni yàlla rek a nekk ci ñoom ak dëgg waaye nag bu leen ragal dara ci kanam ca kaw ci kanam Jama TV incha allah. sëñ Khadim lan ngay wax ñi nga xam ne si suba ba léegi ñi ngi fii si sa bés bi ñëwal la ku ne xam na ne wuy si nañ la ndax si suba ba léegi nit ñaa ngi fi te dara waralu ko lu dul sa bés bi. dëgg la waaw xanaa ñoom di leen sant bu baax ndaxte ñii ñëw ren am na ñoo xam ñëwoon daaw waaye ñii ñëwoon daaw ñoo tax ñi ñëw ren ñëw li nga xam dama leen sant bàyyi seen kër ñëw 7 heures ba léegi ànd ak man nekk ci liggéey bi di togg di yàq ñii di jàng alxuraan dama leen sant di leen ñaanal yàlla Serigne Touba yàlla fajjan aajo may leen wér ak gudd fan dafa leen sutura dafa leen tawfeex parce que yombul luy siège yomb na luy baax yomb na waaye luy ay nit amul te wax dëgg yàlla damaa woote safar rek laa woote te xam luy safar rek xam ne ni jàng alxuraan la jàng xasaayid berndal te loolu la ñuy dundal bés bi ñi fi ñëw ñëpp amul kenn ku ma jox paas amul kenn ku ma fay ne la ñëwal dama ne uniquement ñëw leen ñu liggéey Serigne Touba te boobu ne dañuy ñëw ak seen ñaq ak seen doole waaw loolu nag dama ci sant yàlla bu baax a baax dama ci sant yàlla bu baax di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi may leen gudd fan may leen wér parce que wax dëgg yàlla yegg nañ ma foo xamante ne soro na loolu sama xol waaw yegg na sama xol xool ñi fi ñëw 7 heures am na xam ne koy fanaan si démb fanaan si ba ñuy rend nag bi fi leen fekk ñuy xool affaire ci guddi gi defar ndaw li ci guddi gi araw ci guddi gi sama goro Xadi Ndour ak defar laax bi araw ko indi ko
donc nag aw ma seen fay wax dëgg yàlla su dee cër bu may am de yàlla na ko bokk ak ñoom amaana sa ñoom yàlla nañu ko jël sa man moo toog ndaxte li ma def dafa rëy lool waaw li ma dafa rëy lool neex na la ci xol nag nga xewle say mbokk teew ay am ñoo xamante ne mosu nga xam sax dañ koy dégg rek ñëw parce que ni ñu koy defee la dafa dëggu dafa jaar yoon ku tàmbalee ñaari ginnaaw tam bay yeew ay nag yi kenn xamul kon xam ne loolu Serigne Touba ànd na ci yàlla ànd na ci dafa leer kon lu mel noonu bu ñu ko gisee bari ko ci mbartal la puus mu dem na ñëpp ànd ñëw ñu dem liggéey Serigne Touba may sant bu baax di gërëm bu baax ñëpp nag ñu fi teew barke Serigne Touba. en tout cas dañ ne bés du tuuti borom lay tollool ni nga mel rek comme ni nga ko waxee rek loolu moo fi teew ndax kenn mënu luyee nit ñi donc lan mooy sa dernier mot looy tàggatoo. waaw xanaa di sant yàlla julli ci Yonent bi di ñaanal sama yaay ji yàlla yàggal ko fi lool ndax wax dëgg yàlla mooy sama doole moo ma xalal yoon moo ma ñemeloo moo ma njëkk a ne may utal nag xaw ma wax na xaw ma wax waaye moo ma njëkk a ne romb safaru jàmbur gis nag yee mu foto ko envoyé ma ko te boobu dugg naa jinnaa samay ndawal mu woo ma ne ma Xaadim mu ne man de nag laa bëgg ma ne ko waaw parce que ndigal waajur waaru la sant sama yaay xaw ma lu mu bëgg ma ne ko déedéet man xaw ma déedéet man sama yaay lu mu bëgg soo ma ko woon waaw laay wax ma ne ko baax na ma xëy suba 7 heures nit woo ma téléphone Xaadim ñëwal ma ñëw liggéeyal ko benn kayit bu ndaw mu jox ma ci xaalis bi tax boo xamante ne dara ba laa jubali direct dina nag bu 300000 foto ko wan ko yaay ne ko nag bi mat na waaw baa boobu dama ne nag su fekkee am naa cër ci Serigne Touba nag bi yàlla na ko suñu borom matal sama yaay moo ko bëgg te nduggoon naa par waaye su fekkee am naa cër ci Serigne Touba nag bi ma laaj nii balaa asamaan di set yàlla na ko suñu borom matal noonu la demee ba tey nii nag bi day yomb ci man ki ma daan jaay chaque at moo ma koy jaay ba tey dama koy fay transport mu indi ma samay nag boucher ñëw defar ko moom baax te kenn du sonn kon nag xam nga ni doolee doom waajur la sant sama yaay bu baax di sant samay goro di sant samay dëkkandoo di sant samay am di jàmm di sant samay mag di sant samay rak di sant ñi nga xamante ne sama jabar moom it amul morom lu fi waay lekk rek mooma mooy sonn di togg dem marché daw lépp barke Serigne Touba Kiné Traoré yàlla na ko suñu borom fay njaboot gu barkeel li mu sonn ci man yàlla na fay ci njabootam bi ndax aw ma kudul moom su ma wax ci ma sama xol def tey parce que moom maanaam bu jugee ci safar bi mi ngi waaj safaru déwén ñetti mbana añ la toog reer noonu defar ay jus maanaam une semaine avant day togg di yàq di defar jus di joxe ku mel noonu nag am ko da nga koy gën a téye gën nga foog di ko ñaanal yàlla barkeel njabootam gi barke Serigne Touba may sant bu baax nag di gërëm di leen ñaanal yéen waa Jama TV encore yàlla na leen Serigne Touba dégg yàlla na leen Maam Cheikh dégg safar gi yàlla ngeen ci jëlee yokk balaa déwén yàlla ngeen gaar ay 4x4 ñu naan Jama TV ñëw barke Serigne Saliou jërëjëf. merci beaucoup sëñ Khadim kontaan nañ bu baax si dalal la fii nga xamante ne tey fi lañ la fekk muy sa diwaan fekk si la fii si sa safar gis nañ ne ni nga ko waxee moo am si suba ba léegi dara manqué wul jàng nañ fi alxuraan def fi ay xasida tey ñi ngi si cant yi kon sant yàlla rek di la ñaan loo mën ren yàlla na nga ko mën déwén kontaan nañ bu baax si yow jërëjëf. loolu ak cant la bu wér a wér ñu ngi siyaaraat sunu jëwriñ Koli Mbaye mi nga xam ne dëkk bi ñu ne nii di cité avion moom moo jiite li nga xamante ne mooy liggéeyal Serigne Touba gi fii ak liggéeyal Maam Serap Fall bi mu am postef lool ndaxte biñ ko xamee ba tey si lii lañ ko xamee si la juddu ndëpp ndaxte ñun xam nañ ka ñoo bokkoon bulgu gi nga xam ne foog naa fa la gën a àdduna waaye biñ ko xamee ba tey si yoonu murid rek lañ ko xamee si jàng xasida jàng alxuraan tudd yàlla loolu lañ ko xamee ak ay dajal ay mbokki Baay Faal wala ay mbokki taalibe ngir xiirtal leen si sëriñ bi wala lu baax te loolu moom dafa yombul si jamono juñ ne kon yow la ñuy jiital suñu yóbbi te lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan suñu borom nga gën fee yàgg te ànd ak wér si barke sëñ Tuubaa Seera Faal di siyaarewaat Yaasin Sàll bu baax a baax moom itam mu mel ni itam ñun si lii rek lañ ko xam ndaxte seen kër fële si ñaay bi sak àllarba dañ fay daje di jàng limu Yaasin jàng fa ay xasida yaayam sak àllarba mu toggal ñu ñam pour waajal ko mbokki taalibe Baay Faal yi kon moom tamit si lii taxawaayam rafet na lool di siyaarewaat soxna yi ki nga xam ne moo fi gën a mag ba ki fi gën a ndaw ñu ngi leen di siyaaraat bu baax di santaat bu baax a baax si taxawaay bi ak pas-pas bi di wax ne sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom ngeen doon defal lii yàlla na leen fay ba ngeen yëkk ñi si am njaboot mu fay leen ko seen njaboot ak ñoom ba njëkk si barke sëñ Tuubaa Seera Faal ndaxte sëñ Tuubaa moom ku ko defal lu toll ni dërëm moom dina la fay ba nga yëkk te foog naa ne taxawaay bi rafet na toll lool
ñun moom am nañ si tawfeex ak bégte bu baax a baax kon dañuy ñaan ngeen gën a yàgg te gën a wér te gën a am kàttan gën a am xéwal gën a bari wërsëg te gën a nekk tam ay jullit ay taalibe loolu moom tam ñu ngi leen koy fasaale waa koñ bi. Yacine dafa mel ni tey dañ war a demaat feneen fu ñoo xam ne dañ fay tuddaat yàlla moo tax waaye buñ sañoon yow moom boo soxlaa gaay rek dañ war a ñëw sax finaanal la santal la bu baax a baax a baax waaye mu mel ni dañ xaaj mbooloo bi ñii dem fii ñii dem fii bu ko defee boo mënul matal lépp sax nga def li nga xam ne loolu la sa kàttan toll kon yow tam ñu ngi lay ñaanal sa borom kër di ñaan diggante bi suñ borom dëgëral ko yàggal ko te wéeral ko te tamit yow yàlla defal la xiiwal ak ñi nga xam ne yéenay bokk liggéey bi lu dul liggéeyal Serigne Touba rek ngeen bokk yàlla boole leen xiiwal yi wërsëg yi taxawaay bi passé bi lépp loo xam ne waaye sonn na ko si ñàkk si ay nelawam ñàkk si alalam sonn si yàlla na ko Serigne Touba fay ba mu yëkk balaa déwén si barke Serigne Touba ñu màggal si jàmm ñibbi si waat si jàmm si barke Serigne Touba am ngërëmal Serigne Touba si jàmm di jégalu bu baax a baax di bàyyi ko li moom lii yëpp moom la ni ma ko waxee woon rek ndaxte foog naa ne ñun fi ñu nekkee bu ñu taxawee comme moom ni mu taxawee nii rek dinañ yombal sëñ bi liggéey bi waaw moom dafa dajale ñëpp ne nañ def safar boo xam ne ñëpp a koy bokk tey bi ma duggee fii Cité Avion dafa mel ni Touba laa nekk barki maam Seera Fall mbokki Baye Fall yi nga xamante ne ñoo doon ñëw sax dañu dugg si yeneen base yoo xam ne ndakate canta ga du fii la dugg si yeneen base bi ñu ñëwee itam si loolu lañ doon wax te loolu taxawaay bu rafet la yàlla na la sëriñ bi kàttan la ba yéene ji nga xam ne moom nga si am nga dem ba saxal ko si biir wakaam nga xamante ne yow yaa jàpp benn fan boo xam ne murit yëpp ay tànt fépp si wakaam togg ay ñam rende ay nag bernde te cant bu baax a baax yàlla na sëriñ bi taxawal la bu baax a baax kàttan na la si taxawaay bi doole sëñ Tuubaa Cheikh Ibra di jégalu nag ah. yow it Fall day wax dëgg yàlla bi nga xamee ba tey ki tudd yàlla la nga xam nga bokk ci njabootu sëñ Modou Mbenda sa wasila si sëñ Mourtala Modou Mbenda te jamono ji jamono sëñ Modou Mbenda la kon foofu la ñuy jaaree rek ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér te yàgg gi ak wér gi mu ànd ko sëñ Amdi Moustapha moom sëñ Modou Mbenda xalifa maam Cheikh Raya Fall kon day mel ni li tax ñu daje fi li sabab bés bi mooy waajal màggal gi nag ndigalu sëriñ bi la comme nen koy waxee sëriñ Tuubaa moo wax ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu dikkee nan ko ci sant la yàlla kon bis bi altine lay tombeel di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar fu ñu koy defee Touba ak fu waay mën a nekk tamit ci àdduna ndax sëñ bi muy diggalee màggal gi defe ne bés bi rek bu dikkatee waxul ne nañ ko defee Touba waxul ne nañ ko defee Njaaréem defe ne bés bi su dikkatee muy fukki fan ak juróom-ñett nan ko ci sant la yàlla sunu borom kon fu waay mën a nekk ci àdduna rek mënees na ko fa seen sant la yàlla waaye nag ba mu doonee Serigne Fallou moom sëñ Touba si la ko woote Touba Serigne Fallou moo woote bés bi Touba ñun ñëpp ñu takk laxasaay di ko defee ci dëkki Serigne Touba boobee muy Touba kon yàlla na ñëpp am wér yàlla na ñëpp am kattan yàlla nañ dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm barki Serigne Touba ak xasida yi kon day mel ni am na yeneen mbokki taalibe yu war a barkeelu bala ñoo ñaan waaye ni pëtëxlu rek di sant dëkkandoo yi ku lim da ngay juum ndax lii ñuy def ñëpp ci jàpp soo ba léegi ñëpp a ngi ci ku nekk def nga ci sa ñaq nekk ci waañ bi sonn ba bëgg a dee togg xéewal yi defar bernde yi barki Serigne Touba ñu bokk ko ak ñëpp rek ndax bernde lan wax waaye ñu bokk ko jaam ñëpp di ñaan lii ñuy def luñ ci am yàlla nañ ko bokk ak julliti yàlla yëpp yàlla nañ ko bokk ak suñu mbokk dëkkandoo yëpp yàlla nañ suñu borom defal jàmm fii ci gox bi defal na ci salaam barki Sëñ Touba ak xasida yi kon maa ngi siyaar bu baax ay Modou ndeysaan waaw kon dañuy mel ni oustaz kan moo war a barkeelu mu ñëw fesal yéeneem ñuy waxtaane sëriñ bi
ñu ngi sant suñu mbokk soxna yu baax ndax suba ba léegi ñu ngi fi am na ñoo xam ne sax des noo demaat seen kër ndeysaan nekk ci waañ bi rek di dem ak dikk waaye loolee lépp ak cant la yàlla leen ko sëriñ bi fay barkeb sëriñ Saaliw ndax lii la ñuy def ñun ñëpp ko bokk képp kuy ab jullit rek yaa ngi ci biir kon nañ ko déglu mu barkeelu bu noppee ñu wéyale jërëjëfati Serigne Saliou sëñ Abdou Aziz bismillah salaamaaleykum fa tabaarakallah waxtaankat bi sama maam Seck jëwriñ Koli ak Waly Seck fa tabaarakallah ñoo yore kii bi yal na yàlla dooleel leen si dara ji Seydina Muhammad ak ñi nekk ci rajo yi di ziar soppi fa tabaarakallah di ziare ñëpp daal wax dëgg yàlla boobu ba léegi bis bi yàlla xam na ni ñi siy soññu waaw saa yoo ma ñëwee rek kër El Hadj mi toog moom lay àndal saa su nekk moom lay seen kër lay daal su ma ñëwee fi ci dëkk bi fa tabarakallahu waaw kon ñu ngi jéggalu ñëpp fas yéene barkeelu rek ci safar bi bismillahi rahmani rahim نيل العذاب فمن أو أيدنا وبصري يمني ويسر أمامي مع ورائي وفوقي ثم تحتي كفاها مانع الخطر عاق القوي المتين المساعد لنا بالشر في السر أو في الجر ذا وغري صان المهيمن عرضي في الورى فوري لو قلامي لو كلامي في ذا النظام دون رساي نعم الرسول نعم الوصول قد سيق سول لبالرخاي كم نلت النال ممن تعالى والفضل وانا بسر داي مولد أذل كل مولدي وكل مولود في كل محتدي مولد أذل كل مولد سيدنا محمد وكل مولود كسب رسول الله مولده أزل كل مولد وكل مولود بكل محتد مولده أزل كل مولد سيدنا محمد وكل مولود ñëwaat fii nga xam ne mooy safaru jëwriñ Kuli Mbaye ñu fekk si ko fii si koñam ñoom it si suba ba léegi ñu nekk fi wàccee kaamil jàng alxuraan bernde yi depuis ci suba ba léegi dara manqué wul ba ci ngoon gi nii nit ñi mbokki taalibe yi ñëw
jàng si xasida yi Baay Faal yi ñëw tëgg xiin yi ñu teew fi nag tey ak jëwriñ Kule moom mi nga xam ne tey mooy njiitu daayira bi nga xamante ne moo nekk fii si cité avion fii ci fiñ ko fekk si ni donc jëwriñ Kule ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi rek nga wax ci bésu tey bi depuis ci suba ba léegi gis nañ ne yéen a ngi taxawaay bu rafet ñu di la bàyyi rek nga am loo ci sànni li waral safar gi tey ci bés bi. allahumma salli ala sayyidina muhammadin lazi asamtahu bi hawlika wallahu yaxsimuka min annaasi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. soxna Njuufa gannaaw bi nu santee yàlla ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sant suñuy waajur bu baax di sant sëñ Tuubaa Séex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. waaw mu mel ni ñu ngi sant yàlla bu baax ci tal gi nu tal bés bi ak fekke gi ñu ko fekkee muy bés boo xam ne dañ ko doon taxawal ngir waajee ko màggal gi wàccaayu màggal nag nga xam ne sëriñ bi daa joxe ndigal ci màggal gi kon képp kuy murit rek màggal gi xamal ne ndigal la ci yow kon mu mel ni fukki fan ak juróom-ñett la sëñ bi joxe ndigal waaye day def weer bi saa yu teroo rek léegi ñu taxawal ay bés yu ni mel bés yi nag dinañ ci def ay bernde li njëkk dañuy jàng alxuraan wàcce kaamil def ko addee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko addee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñaanal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ak jullit yëpp barke Sëñ Tuubaa xasida yi ak taalibe yëpp bu ko defee togg ay bernde xeewul séddale ko si koñ bi yëpp ndax koñ bi yëpp fenn fu nekk dugal nañ fa ndab maanaam borom bitik yi borom kanting yi ba kaw tali ba noonee nga xamante ni moom mooy sababu bés bi maanaam togg ay ñam maanaam tas ko ñëpp xeewalu xeetu boisson xeetu ndox xeetu fruit maanaam lépp rek ñu def ko ngir santale Sëriñ Tuubaa yàlla bés bi nag dëgg-dëgg ñëwagul muy le 18 ci weeru olof weeru safar maanaam le 18 safar si la sëriñ bi joxe ndigal waaye lii nag dañ koo def rek pour ñi nga xamante ne mënuñoo dem maanaam ñu mën a barkeelu fii maanaam war na mën ndax sant moom bég tey bégle la ñu bégal leen bala ñoo dem yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax ci déplacement bi ngeen def ndax tey moom wax dëgg fa yàlla cité avion safar yi dafa bari ngeen am yéene déplacé wu dem fu nekk bëgg faa jël loolu liggéey bu am solo la waaw ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi maam yàlla boo leen rëccu lu tax ngeen def ko waaw safar gi daal noonu rek la tëddee fii ci koñ bi nag ñu ngi sant ñëpp mag ndaw góor jigéen ku nekk indi na ñàkkam barkeelu ci liggéey bi kon ñu ngi ñaan ci barke Serigne Saliou Mbacké maanaam yàlla nañ ko teewe at yu bari te at mu ñëw maanaam gën a neex at mi nga xamante ni moo weesu maanaam ñëpp fekke ko ci jàmm ak salaam adduna bi yëpp yàlla na fi yàlla suñu borom def jàmm barkeb Serigne Saliou waaye nag sant nañ bu baax a baax a baax a baax safar gi daal noonee képp la tëddee ñuy ñaan yàlla ñu ko yàgg a teewee barke Sëñ Tuubaa xasida yi. bëggoon nañ la laaj tamit ndax it bii mooy première édition bi nga xam ne jóg nga dugg si goxaat yi pour mën a boole ñëpp ñu mën a defandoo lii jàpp nga ni tey ci bés bi li nga doon dox am nga ci satisfaction am nga ci réussite boo xam ne am nga ko ci te ni nga ko bëggee woon. waaw alhamdulilah rabil alamin nañu sant yàlla bu baax ndax daaw lañ tàmbali safar gi tuddee ko safaru cité avion waaye dañ ko defoon ci benn barab def ko benn waañ waaye ren ñu amaat beneen xalaat boo xamante ni dañ koy tas koñ bu nekk dañ bëgg safar am fa loolu nag yéene bi ñu si am mooy dañ bëgg laataa ñuy dem Touba dana bëgg màggalu cité avion nga xam ne foo tourné day am safar wax dëgg fa yàlla loolu sant nañ nag bu baax a baax ndax sànq rek yaa ngi dégg jëwriñ Abdou Kouro bi mu sikaree ba pare muy rafetlu loolu ne bi mu duggee ci cité avion dafa defe ne Touba la nekk ndax foo tourné rek gis safar foo tourné gis safar nag yéene boobu nag lan si amoon kon sant nañ ci yàlla bu baax ndax suñu borom fekk si nañu si ñuy ñaan ci barke Serigne Touba yàlla nu yàlla suñu borom defal nu fekke ko ay at yu bëri te bu déwénee mu gën a kawe nii barke Serigne Touba boo xam ne maanaam mbedd boo tourné da ngay gis ñu tàntal fa Serigne bi maanaam dafa yëkkati xasida Serigne Touba yi jàng fa alxuraan dafa tudd yàlla loolu lañ yéene loolu nag ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba xasida yi yàlla na suñu borom defal nu dajeek tawfeexu Serigne bi ba mën koo doxal barkeb Serigne Saliou. waaw ñuy kontaan bu baax si macha allah
liñ la dalal fii tey muy sa safar bi ñu fekk la fii ci sa gox di jox la kàddu rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñooy say dëkkandoo ak lan nga leen di wax ci bés bi nga xam ne ñoom am nañ taxawaay bu rafet ci bés bi. waaw alhamdulilah rek la ñuy wax sant yàlla ndax lii dafa yombul nekk ci koñ amul murit amul tijaan amul xaadar amul laayen maam ñi nga xam duñ jullit sax maam danoo ñëw ñu ànd bokk lépp bokk liggéey bi xam nga loolu sant yàlla la ndax liggéey bi wax dëgg fa yàlla ñun ñëpp ñoo ko bokk mu rafet lool ci soo ba léegi ñu àndandoo ko depuis démb lan ko bokk ñun ñëpp àndandoo nekk ci liggéey bi démb ci guddi ba tey ba fi mu toll nii may wax ak yow ñu ngi nii toog kenn demul kenn ku nekk ci liggéey bi ñu bokkandoo ko ñun ñëpp kon loolu ak cant la wax dëgg fa yàlla kon ñu ngi sant dëkkandoo yëpp ñu ngi sant mbokki jullit yëpp di sant mbokki taalibe yëpp di ñaan maam kenn ku ci nekk la nga nekk sa biir xol ci lu baax nga yéene ko yàlla la sunu borom defal lu kawe sa njort barki Serigne Saliou di sant tamit waa Cité Avion yëpp ndax nit koo xamante ne dafa ñëw ne damaa bëggoon ñun ñëpp ñu bokk def benn bésu safar am ñoo xam ne jàppoon nañ seen bés ba pare mais dañ ko mujj bàyyi fekk suñu ci xalaat boobu kon ñooñu amuñu seen fay kon képp koo xam ne yaa ngi taxawal safar Cité Avion ak foo mënti nekk Cité Avion rek sant nañ la gërëm nañ la ñuy ñaan sunu borom defal nu tawféexu bu déwénee mu gën a yaatu barki Serigne Touba xasida yi waaye nag wax dëgg fa yàlla sant nañ ñëpp barki Serigne Touba ñu ngi ñaan ci barki Serigne Touba yéen nag ñu ngi leen di beral ak cant di leen beral seen ñaanu bopp di ñaan ci barki Serigne Touba xasida yi yàlla ngeen dajeeg tawféexu Serigne bi barki Serigne Saliou ndax tawféexu Serigne Touba lépp si la nekk waaw kon yàlla leen dajeeg tawféexu Serigne bi barki Serigne Saliou ak ça ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi. acca kon ñu bàyyi soxna Yacine moom tamit mu am kàddu yu mu ci sànni parce que depuis ci suba ba léegi gis nañ ko boo xoolee déguisement bi mu sol sax nga xam ne du ku bëgg dara ci noflaay ci suba ba léegi gis nañ ne mu ngi dugg di génn nekk ci bernde yi toppatoo gan ñi journée bi yëpp mu ngi daw kon soxna Yacine dañ lay jox kàddu wax la seen waajtaayu bés bi tey nan ngeen ko gën a waajalee tey. waaw asalaamaaleykum maa leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar maa ngi tuub nag si baat bu baax dama xaw a sonn waaye bés tay bi moom macha allah li may wax rek Serigne Touba amul tànku gannaaw tànku kanam rek la am macha allah ren gën na ko wane affaire bi dafa gën a taw feexe macha allah dafa gën a neex organisation bi macha allah benn macha allah booloo bi daal macha allah gën na taw feexe ñi ñu kontaan nañ bu baax. du ma ne li mu bëggoon am nañ ko liñ bëggoon am nañ ko 100% mais 95% bi am nañ ko parce que tey boo xoolee dimanche bi foo tourné ñi ñu ngi def ay bâche ñëpp ñu ngi lii fii teg seeni mbana Cité Avion bi yëpp foo tourné safar la ñuy delluwaat bu baax di santaat yàlla bu baax a baax di naan jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. duñ la teelu yàgg parce que gis nañ ne da nga sonn macha allah baat bi sax wane na ko donc dañ lay wax rek lan ngay wax sa ñi nga xam ne tey ñoo bàyyi seen i itte si suba ba léegi ñëw teew fii ñu jox la nga am loo ci sànni ba pare nga tàggatoo waale rek xam ne bu yoon jeexul niñ koy waxee waaxu sul di jeex ñun ak yow moom du jeex. di wax ne dëkkandoo yi macha allah kontaan nañ si ñoom bu baax a baax. dañu ngi tuubaat bu baax di jéggalu parce que ku nekk xam na àqu dëkkandoo boo xoolee heure bii nii xaw na guddi sax mais safar gi rek moo ko laaj ñu ngi tuubaat bu baax di leen remercier te tey ñun ñëpp a booloo tey si suba bu fekkoon ne woon ngeen fii matinal bi heure bi ñuy def añ bi macha allah ñëpp a génn ñëpp a kontaan jàmm dafa neex ñu ngi ñaan yàlla rek mu yokkal ñu jàmm. xéewal li gën a yokk si koñ bi saawaan baawaan ba bu déwénee mu gën a yaatu barki Seydina Mohamed kontaan nañ bu baax a baax ñuy tuubaat bu baax di jégalu dëkkandoo yi jaajëf waay ba déwén incha allah. waaw merci beaucoup soxna Yacine ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa teewaay fii
kontaan nañ trop macha allah ndax it gis nañ taxawaay bi ngeen taxaw ci gan ñeek ñëpp bàyyiwu leen kenn kon yal na leen Serigne Touba fayal boppam ba déwén incha allah jërëjëf. waaw kon suñu mbokk téléspectateurs yi lii lañ leen indiloon tey suñu spécial 18 safar jëlal nañ leen safar yi ngeen xamante ne fépp fuñ ko organiser ci gox-goxaat yi rek gis nañ ko gis nañ bernde yi gis nañ lépp li nga xamante ne moom lañ fi fekk fii si Wakaam ñi ngi remercier ñëpp kontaan nañ bu baax si ñëpp ñi nga xam ne ñoo tegoon di ñu teewlu macha allah kon ñu leen di jox dig daje ci yeneen émission macha allah.